أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خادمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci seen tur ak ci seen sant, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul aam li tarixatil muridiya, di ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool dëgëral ko ba naal li nga xamee ne naal na ko ngir liggéeyal ko sëriñ bi lépp sotti ci ay loxoom ak mboolem ñi nga xamee ne ñoom la ko àndal. comme ni ngeen ko baaxee defee di ñu topp ci sunu site bi di Sunugal d'abord TV. noonu ma ko baaxoo amee ci kër diine yi yëpp koo xam nga am nga ci benn xew-xew lu mel na màggal wala lu mel noonu ñu ñëw ànd ak yow ci bis boobu ci ay wàccaay bii nag bokk ci wàccaay yi nga xam ne des na ko wàccaaye lenn ci màggal wala xew-xew yi nga xam ne des na ko amal ci biir dëkk bu sell bi di Touba. tey xam ngeen ne ñoo ngi fii ci Guédé Bousso di dëkk Alaaji Mbàkke Bousso di dëkk boo xam ne ràññee nañ leen ci xam-xam ak diine ak ragal yàlla ak lépp loo xam ne sëriñ bi digle na ko ci ay ndigal. tey jii nag ñu war a seq ak ñoom ab jotaay incha allah rabbi taala war a waxtaani jëmm ju baax jooju Alaaji Mbàkke Bousso ki ñu ko war a defal di sëriñ Modou Mbàkke Bousso ñu fekk ko fii ci kër Alaaji Fàllu Bousso moom sëriñ Modou Bousso moom sëriñ Mbàkke Bousso. kon xam naa dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoo bu ko defee ñu door a ñëw moom ci jotaay bi bismillah sëriñ. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñu seetaan ñu topp ci seen bi di Sunugal d'abord TV ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi nag suñu kilifa ñun ñëpp kilifa yoonu murid sëriñ Mouhamadul Muntaxa ñaan suñu borom yàggal ko wéral yaramam ba mu àggale naa li nga xam ne naalal na ko sëriñ bi di ci tegit kilifa ak dëkk bi xalifatu sëriñ Mbàkke Bousso mooy sëriñ Omar di ko ñaanal moom it mu yàggal ko fi wéral aw caram ba moom it semb yi nga xam ne sembal na ko ñu koy liggéeyal sëriñ Mbàkke mu àggale ko. di leen nuyu ñi nga xam ne ñoo leen fi jabal muy laaj na asaqaafiya bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi moo yor wàllu xam-xam di sant yàlla bu baax a baax am mbégte ci dalal gi fas yéene waxtaane koo xam ne jàmbaar la woon ci yoonu sëriñ Tuubaa bi sëriñ Mbàkke Bousso wax ci moom lu gàtt rek kon ñu ngi lay jox kàddu gi naa ma ñu tàmbale ak jàmm incha allah. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobu di jaarawaale foofu ba léegi di nuyuwaale ki nga xamee ne mooy xalifa dëkk bi di sëriñ Omar Bousso moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool kàttanal ko te dëgëral ko mbooleem liggéey yi nga xam ne naan na ko ngir liggéeyal ko Alaaji Mbàkke Bousso ci dëkkam bi lépp daal di yegg ca nam ko bëggee. waaye di nuyuwaale bépp membre bi nga xamee ne ñoo ngi ci turu daayira boobu wala ci turu Lajnatu Saxaafiya boobu nga xam ne moo askano ci biir daayiratu Sulamul Wusul di daayira boo xam ne mi ngi fii ci dëkk bi waaye def ay liggéey yu am solo ci xam-xam di tisaaro fu ne ñu gis seenu liggéey ñoom it ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral leen ba liggéey yi nga xamee ne ñoo ngi koy amal wala di ko nar a amal mu jëm ci xam-xam lépp daal di sotti ca nañ ko bëggee ndax seen taxawaay wax fa dëgg yàlla ci liggéey lu aju ci xam-xam ñëpp gis nañ ko te ñu ngi koy seen bu baax a baax ñoo ngi ñaan suñu borom lenn lu leen fakkatal ñu bañ ko gis ci barke sëriñ bi. kon bu ko defee dañuy def directement dugg ci waxtaan wi ànd ceeg sëriñ Modou Mbàkke Bousso mu war ñoo waxtaanal dawrat Cheikh Mbàkke Bousso al ilmi wal ijtimaai fi tariqatil muridiyya rôle bi nga xamee ne sëriñ Mbàkke Bousso sooy na ko ci yoonu murid mu jëm ci wàllum xam-xam waaye jëm ci wàllum société bi mu def ci ab liggéey bu am solo taxawaay bu am solo boo xam ne boo toll ci dëkk bi rek yaa ngi dégg turam ba turam bi yegg na fépp ci mën naa la wax ne fi anhaa'il bilaadil aalam turu Alaaji Mbàkke Bousso maanaam yegg na fa te loolu li ko waral mooy li nga xamee ne incarné woon na ko te mu nekk ci moom
te mooy ragal yàlla ga waaye xam-xam ba nga xam ne loolu lépp sëriñ bu déggee ci biir waxtaan wi danañ ko ànd ak ñoom incha allah leeral ñu ko bañ gën a xam kan mooy Alaaji Mbàkke Buso ci ni ko gën a mën a xamee kon bisimilah sëñ bi bu ko defee ñu bàyyi la nga yegg ak mbokk yi incha allah. waaw kon bismillahi rahmaani rahim ñu tàmbaliwaat ci ni nga ko waxee ñu fas yéene indi ay bind yu gàtt rek ci taxawaay bi nga xam ne sëriñ Mbàkke amoon na ko ci yoonu murid bi moo xam ci wàllu xam-xam la ak ci yoon wàllu social nañ ko waxee mooy doxalin bi ñu fas yéene ko tàmbale rek ci taxawaayam yi nga xam ne am na ko ci yoonu murid sëriñ Mbàkke dafa nekkoon koo xam ne ko teeloon a ànd ak sëriñ bi la daanaka ci ak ndawam bokk na ci njëkk a jébbal waaye moom laataa sëriñ bi di woote sax la àndoon ak moom bi mu nekkee ci daara ja di jàng dafa sëñ bi ñëwul gis ay jikkoom yu am teel koo jegal boppam teel koo taf ci boppam sëriñ bi woote it mu bokk ci nga xam ne ñoo ko njëkk nangul loolu sëñ Musaa Ka mi ngi koy saxal ci marché bi mu ko defal yoo xam ne sëñ bi bi mu ñëwee fekk ko ci daara ja boobu sax wàcc sax defagu ko wala tamut dan na la sëñ Tuubaa bi mu koy fekk ci daara ja foofu la tolloon saw taaxa la tolloon mu ne foofu la seen mbir tàmbali ñoom ñaar kon teel naa ànd ak sëñ bi lool sëñ bi nag xam naa xëy na gisul na ci moom ay jikko ay qualité yoo tax mu teel ko taf ci moom qualité yooyu tamit bokk na ci li tax rôle bu am solo bi mu suyee ci yoon mu mën koo suyee sëñ Mbàkke ay taxawaayam ci yoonu murid buñ ko dee wax dafa teel a tàmbali la daanaka ci nekkut sëñ bi sëñ bi di woote doog a woote yoon bi ak bi mu fi jógee ak ginnaaw bi sëñ bi làqoo yooyu yëpp diggante boobu bépp maraaxel yooyu yëpp ci yoonu murid maanaam sëñ Mbàkke dafay di suyee rôle bu am solo bu dee buñ ko tàmbalee ci avant sëñ bi di génn ci dem ci géej gi mooy xablal xayba al bahriya sëriñ bi mu dogoo rek bi mu xamee ne yàlla suñu borom wax na ko liggéey ba mu dogu ci mu ne ko da ngay génn dëkk bi dem Mbàkke Bari booba ci waxtaan ak suñu Mbàkke ne ko dama bëgg dénk la dëkk bi Tuubaa nga xam ne suñu Mbàkke la ko bàyyi woon booba dem Mbàkke Bari bind ko leetar ne ko toogal ma fi di jàngale di saytu taalibe yi képp koo xam ne it gis nga ne war naa mën a ñëw fekk si ma foofu mu fekk si ma fa koo xam ne it maam ñëw daal ci sa loxo laa ko teg koo xam ne jàpp nga ne war naa mën a ñëw mu agsi koo xam ne jàpp nga ne jur gu mu ñëw mu agsi moom mu toog kon taxawaayam ci yoonu murid teel naa tàmbali lool ci nekkuk sëñ bi la wala ci nekk laata sëñ bi sax di dem ci géej gi la bokk na ci ay taxawaayam it ci yoonu murid sëriñ bi ku ne xam na ne suñu Mbàkke bi wàllu xam-xam la ko sëriñ bi féetale woon ak ubbee ak jàngale ak yooyu moo tax suñu Moodu Buso bi nga xam ne mooy ab xalifaam bi fi jógee moo ko defal tarjama moo wax jaar-jaaram dafa wax ne sëriñ bi da ko dénkoon ñu wax ifta mooy ubbee ak atte yoon nga xam ne sëriñ bi daana ko taxawal suñu Mbàkke bi la ko dénkoon muy rôle bu am solo boo xam ne daana ko suyee na ko ci yoonu murid ba ni fi jógee daana ko doxal bokk na ci ay taxawaayam it nga xam ne mënees na koo wax ci gàttal maanaam sëñ bi ku ne xam na ne bi muy doog a jóg jànkoon nag ay jafe-jafe yu mett ci wàllu ñi nga xam ne ñoom la fa dajaloon muy boori àdduna yi ci ay bundu xataal ak nattu ak tooñ yoo xam ne daanañ ko teg murid yi boobu suñu Mbàkke da daan jël responsabilité boo xam ne personnel la individuel la bindanteeg ñoom tubaab bi ci munaasab boobu ci la bindee woon leetar boobu ñu siiw boobu mu ngi noonu teeñ tanoor ku ne xam ne teeñ ko sonaloon murid yi la ak sëñ bi Musaa Ka sax am na ci benn wolofal bu mu koy wax di wax ne keroog la lislaam fay ci Tuubaa ni mu ko waxee ci wolofal ba ñu ay jëlee di aaye tool ba ak na mu ko waxee ca làmbaay ñoom murid yam fa dajaloon sonal leen ba leen leen tàgg ak laxsaay Sëñ Mbàkke foofu dafa am taxawaay bu am solo bu mu fa def da ko bind leetar dal ci kawam wan ne ko rek
Sëñ Bàmba mi ak murid yi ngay jàpp di bu nox daal ak tooñ dama bëgg nga bàyyi ci la ko waxee ba ne ko Sëñ Bàmba mi moom waliyu kaamil la Sëñ Mbàkke ni li nga ko gis muy waxee noonu sax bariwul Cheikh Ahmadou Bamba waliyun kaamil wala yaariful waliya illa al waliyu la wax daal ni waliyu rek moo ko mën a xam loolu sax bariwul ci waxee ni Sëñ Mbàkke waaye noonu la ko waxee ci biir lettre bi ak yeneen taxawaay yoo xam ne am na ko kasalik tamit noonu la ko daan défendre ci bi nga xamee ne tubaab bi dal nañ ci kaw 1895 ñu ko àtte boobu nga xam ne ñëpp xam nañu àtte bu jaaduwul la génn ko moom it daa di jëlaat responsabilité am bind leetar moo xam ne mi ngi ko tàmbale xulil amiri wala turhibka haybatuhu innal mahabata xidnul adli wa sadadi ci défendre sëñ bi di wan ne moom mi lii ñu koy teg ak lii ñu koy tuumaan lu ci set lu mu set wicc la taqewu ci laalewu ci waaye nag xëy na ay ràmbaaj jaar nañ fa ak ay yàqkat ak yàlla su mu bëgg a dogalee ko noonu waaye maanaam taxawaayu na kuy défendre la kuy défendre nit défendre ba wax ne àgg na ci billaahi fattis wala tuhmil xutuuba fatan lam yaxtur fil baali walam yaxtur bi suu'i bil baali musri abil xaladi ne ko maa ngi waat yàlla ne kii ñeen jàpp de man bu la neexee nga gëstu ay mbiram koo xam ne rek set wicc la ba ko yàlla bindee ñu ñëwee ci àdduna ba léegi dara lu ñaaw musta toq ci xelam loolu lépp di ay taxawaay yoo xam ne Sëñ Mbàkke taxaw na ko ci yoonu murid bi loolu yenn yi avant sëñ bi dem ci géej gi la léegi yenn yi ñu demee ci géej gi la am na beneen leetar it boo xam ne bindaatoon na ko gouverneur bi fi nekkoon jamono yooyu boobu sax leetar boobu sax magi murid yi yëpp ñoo daje woon waxtaan seen biir ndax boobu dañoo mooy bi ñu njëkkee woo sëñ bi tax kenn xamut fu ñu ko jëmee ñu woote Sëñ Mbàkke benn leetar adressé ko ci turu murid yëpp loolu ay taxawaay la yoo xam ne Sëñ Mbàkke am na ko ci yoonu murid bi bokk na ci li ko sëñ bi daan defloo ci ay taxawaay yu mu am tamit mooy daan ko bindloo ay leetar di ko tontuloo ay laaj yi nga xam ne mu daan ñëw jógee ci naari ak borom xam-xam yi yu ci bari ma ko daan tontu leetar yi nga xam ne mu daan dox ak bindante yi nga xam ne mu daan dox sëñ bi ak tubaab yi yu ci bari ma ko daan bind ba ci demande bi nga xam ne bi sëñ bi bëggee tabax jumaay Tuubaa demande bi mu defoon Sëñ Mbàkke soo ko bind moom la ko bindloo bi mu ko bindee pare sëñ bi daa sañee ci suuf bind ne mustaktibu haazihil xuruuf kaatibu haazihil xuruuf noonu la ko bindee 1925 daf 26 la woon loolu bokk na ci ay taxawaay ak yoo xam ne Sëñ Mbàkke am na ko ci yoon wi bokk na ci ay taxawaay yamit ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee ku ne xam na ne jaxasoo amoon na comme ne amee woon bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee rek ñi njàqare dal na leen ak jaaxle ak wedam ba ay coow amoon ci xam naa détail yëpp duñ ko mën a wax waaye Sëñ Mbàkke foofu am na taxawaay bu rëy bu mu ca def boo xam ne daanaka moo réglé waat mbir yi foofu tamit daa jëlaat xalimaam bind Mbàkke moom lu mu def daan day bind xalimaam adresse ko ba tey gouvernement bi fi nekkoon di ca leeral li xew ak ni mu demee yëpp défendre ñu fi nekkoon yëpp loolu ba tey bokk na ci ay taxawaayam it Tuubaa gi jumaay Tuubaa ji sëñ bi moom la sëñ bi dénkoon mu rëdd ko jubale ko xibla ci yoon wu njëkk ba loolu ci ay taxawaayam la bokk moom ginnaaw bi fi sëñ bi jugee it sëñ bi daa moo ko taxaw maanaam suñuy wax wàllu miraas moo ko defal kazalika moo ko julleen comme ni ko ñëpp xamee ñëpp xam nañ kon loolu yenn la ci ay taxawaay yoo xam ne Sëñ Mbàkke am na ko yoonu murid bi moo xam ginnaaw bi sëñ bi nekkee la moo xam ginnaaw bi buñ fi jógee la moo xam ginnaaw bi sëñ bi nekkee ci géej gi la yooyu yëpp mënees na ko junj ci gàttal ay taxawaay yoo xam ne Sëñ Mbàkke am na ko waaye yemutoon ci digganteem ak sëñ bi rek waaye digganteem ak mbokki taalibe yi maanaam ñi mu bokkal sëñ bi am na ay taxawaay yu fees a fees yoo xam ne maanaam Sëñ Mbàkke amaloon daana ko doxal ci diggante bi am na benn pacte boo xam ne maanaam
bu mu doon 1943 boo xam ne ay booba menn mbokk ci mbokk yi xam ne amoon na ay jafe-jafe ci wàllu digganteem ak tubaab yi daal lu mel ne wàllu bor ak yooyu ba tubaab yi daal xawoon ko naroon ko ci indil ay jafe-jafe yu métti boobu suñu Mbàkke daa jël responsabilité am woo famille bi ñëpp mu boole leen ci wenn say bind benn pacte tuddee ko al ittihad al islami noonu la ko tuddee wala al jaamiha al islamia bokk al jaamiha al islamia di ci wax ne maanaam nit ni ñu war a bennoo ñun mbokk yi ba képp koo xam ne dafa am jafe-jafe suñ biir ñu war a bennoo lijjanti ko kooku suñu Mbàkke dajale mboole yëpp njaboot gépp ñu fexe ba lijjanti bor boobu nga xam ne moo doxoon diggante mag tubaab yi ba loolu ko ci naroon fekk ko ca waaye ba mu ca pare yi da caa teg ne nii lañu war a doxee maanaam képp koo xam ne amante na jafe-jafe ci biir famille ñun ñëpp dañoo war a doon wenn say jàppale ko dimbale ko ci kon loolu mënees na ko wax ci ay taxawaayam ci gàttal ci digganteem ak sëriñ bi ci yoonu murid am na ko ci jërëjëf sëriñ bi ci leeral gu am solo boobu nga xam ne leeral na ko ci diggante Alaaji Mbàkke Buso ak taxawaay bi nga xamee ne am na ko ci yoonu murid waaye ci digganteem ak sëriñ bi muy taxawaay bu am solo boo xam ne sëriñ bi leeral na ci lu baree bare loo xam ne sëriñ bi daana ko def loo Alaaji Mbàkke Buso lu jëm ci ay yoo xam ne moom lay bind wala ay fatawa yoo xam ne daan na ñëw ci sëriñ bi mu ko daan jox Alaaji Mbàkke Buso ngir mu tontul ko tontu yooyu nga xam ne daan na ko def loolu di liggéey bu am solo boo xam ne sëñ Mbàkke maanaam féete woon na ci sëriñ bi waaye taxawaay ci jëmmi société boobu nga xam ne sëriñ bi leeral na ci gis nga lim mujjee wax daane ittihaad boobu nga xam ne defoon na ko ci benn mbokk moo xam ne xëy na naroon naa am jafe-jafe ba mu naroon a yegg fenn fi bi sëñ Mbàkke yëgee loolu ba bind ci lam cay bind ba mu ca noppee rek yaakaar naa loolee saafaraw na kon loolu tamit taxawaay boobu itam sëriñ Mbàkke amoon na ko ci yoon wi waaye ci digganteem ak i mbokkam waaye ci digganteem ak sëriñ mu nekkoon taxawaay boo xam ne lu rafet la waaye itam ba léegi ci ak njabootam boo xoolee loolu dafay ñëw ba léegi waaye tamit ci wàllum xam-xam bi waaye taxawaay bi nga xamee ne sëriñ bi daan na ko taxawaloo sëriñ Mbàkke loolu itam sëriñ bi ñëw na ci waaye xam nga doy na sekk ñu la moo jullee sëriñ bi loolu rek ab taxawaay bu am solo la waaye jumaay Tuubaa itam bi ñu koy natt moom moo ko natt loolu itam taxawaay bu am solo la boo xam ne mi ngi ko defee woon ci déglu sëriñ defe naa loolu ay point la yoo xam ne sëñ Mbàkke marqué na ko ci yoon wi waaye mu histoire boo xam ne ba léegi maanaam kenn du ko fàtte ci loo xam ne maanaam sëriñ Mbàkke def na ko digganteem ak sëriñ kon boo ko defee sëriñ bi da ngay ñëw rek duggaat ci beneen Maodo comme ni nga doon waxee diggante sëriñ bi ak sëriñ Mbàkke Buso waaye nga war a wax diggante sëriñ Mbàkke Buso ak xam-xam ndax gis nañ ne suyee na ci rôle bu mag a mag a mag ba loolu moo topp njaboot gi ba boo leen gisee ñoom seen yitte leen dong la muy sàkku ji xam-xam waaye itam ñëw tasaarewaat ko ci yoon wi mooy lu am solo yoo xam ne mbokk yi day ñoom ñoo ko def ci wàllum xam-xam mu mel na loolu tamit ndono la loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci seen maam Alaaji Mbàkke Buso kon bu ko defee sëriñ bi nga ñëwal ñu ci loolu rek diggante sëriñ Mbàkke ak xam-xam bismillah. waaw comme ni nga ko waxee rek sëriñ Mbàkke moom daan koo xam ci xam-xam rek nga ko xam rek moo gën a fees ci moom sax kon te taalibe gi noonu la meloon ak pasteef bi ak bëgg gi sëriñ bi waaye xam-xam bi daa muur yooyu yëpp bala rek tasawuf bi sëriñ Mbàkke suuf yi bu mag la woon wax na ne maanaam moom nit ku am jëmm la woon boo gisee photo bi ne daa mel ni ko tudd waaye ku am jëmm la woon ba mosaan takk centre sax ne wax nañ ne daan génn ci biti waaye bi mu jaxasoog sëñ bi ak tasawuf bi sëñ bi def ci moom moo tax mu mujj tuuti lool wax nañ ne daanaka dawul passé benn tëbb ci ñam benn ko beru ndox daw ko weesu wax na àgg na ci beneen li tax mënatu ko weesu sëñ bi tëj ndax sëñ bi bi muy tarif Masaalikul Jinaan ci Mbàkke Bawal boobu ci ab xalwa la ko doon taalifee xalwa boobu dañaa àndoon ak sëñ Mbàkke wax daana wax ne Masaalikul Jinaan koo dégg ku dul sëñ bi maa ko gën a dégg daan def lu mu taalif jàngal ma ko waaw xalaw boobu nag neen sëñ bi daawut weesoo ak moom benn kubéeru ndox ak wala benn kaas ndox bu ñu ko mënee wax ak benn tib cere nee na ba mu ca génnee nag daa mujj dem ba bu weesootee loolu rek mu sonal ko bu lekkee lu weesu loolu mu sonal ko
waxtu loolu ci la yem moo tax suuf yëpp suñu Mbàkke sax lu ñu war a waxtaane la waaye xëy na xam-xam bi mu gënoon a féete loolu du ko nëbbu kon nitu xam-xam la te li koy wane mooy xam-xam ñaaru koy wane mooy li nga taalif bàyyi fi ak ñi nga jàngal suñu Mbàkke bu ñu xoolee yoon daanaka ci ëpp xam-xam ci ay loo xam lañ jaar mën nañ cee tudd ñaar ñoo xam ne rek mën nañ cee jox exemple mu yóbbaale ci des ñëpp suñu Mohamed Dem nga xam ne forêt ju mag la woon ñu bari ci yoon mu leen jàngal suñu Mbàkke bu soo ko jàngal suñu Abiib bi nga xam ne yoon murid daanaka ñëpp mu leen jàngal suñu Mbàkke bu soo jaaram ci loxo suñu Mbàkke nga doo ko ñëw ci njabootu boppam mel ni suñu Muudu ak suñu Mulaay ak suñu Xasan ñu meloon ci xam-xam ñëpp daanaka génnuñ suñu Mbàkke loolu rek mooy wane dimension am ci xam-xam waaye yemut ci loolu waaye dafa bind bàyyi taalif suñu Moodu bi mu koy tarjamal daa wax ne suñu Mbàkke daana maîtrise woon na lu mat ñaar fukki fànni xam-xam loolu la ko waxee ba kaana yukallimu fi ansirina fànn noonu la suñu Moodu waxee ci tarjamal taalif lu bari taalif na ci tawxiid am na téere bu mu ci taalif ñu koy wax amaanul balit waaw moo ko taalif ci tawxiid taalif ci fiq taalif ci ulumul Qur'an taalif ci maanaam xam-xam bi ñu wax ilmul falak nga xam ne daanaka ci la gën a siiwee sax def ci liggéey bu am solo boo xam ne daanaka nee nañ passé na ci lu mat fanweeri at ak ñett ci taalif téere boobu ngir maanaam di topp jant bi ak doxaayu jant bi te jant bi ku ne xam ne léeg-léeg day niis léeg-léeg mu taw waaye daan def bis bu tawee wala mu niis bisu jant bu baax mu marqué bis boobu jàppaat ci déwén si loo tax téere bu yàgg wax nañ ne it maanaam adduna bi ni muy soppi ko par fanweeri at ak ñett lay doon loo tax kon liggéey na ci liggéey bu am solo nga xam ne ci la génnee heure localu Sénégal nga xam ne waxtu julli réew mu ne da ko am réew mu ne daa am sa heure bopp waaye xëy na gàtt ñu julli ñi ma tax ñu mujj sukkandiku ci benn heure rek muy heure Greenwich bi nga xam du heure Sénégal fii midi Greenwich bi London ci lañu sukkandiku Sénégal waaye suñu Mbàkke bi liggéey na liggéey boo xam ne Sénégal ci boppam génneel na ko heure boppam ci ilmul falak boobu mooy ilmul falak yàgg na fi daanañ ko jàng waaye moom loolu mooy li mu ci def innovation bi mu ci def mooy fexe ba génneel Sénégal heure boppam loolu la ci def taalif ci téere bu tudd Yawaaqiitu Silaat fi taqriib mawaaqiiti salaat muy téere bu am solo daanaka boo xoolee jumaa yi nekk Tuubaa yi ci ëpp jumaa yi Tuubaa ji wax naa ko léegi moo génne xibla bi jógee ci ak njabootam daanaka yi ñu taxawalal ci dëkk bi yëpp ñoo ko génne ak loolu xam nañ leen ci taalif na ci ilmu tasawuf taalif na ci téere boo xam ne ak tibu ruux yi la tudd loolu téere boo xëy na te saaroogut waaye taalif na ci ak fànn boo xool rek bu dee ci adab luxatul arabiya kon xam ne suñu Mbàkke saahir bu adib bu mag la woon bokk nañ ci li koy firnde xasida googu nga xam ne moom la way sëñ bi araaka toxaati sira xal ba im ak ay murasalaatam yoo xam ne daan am digganteem ak sëriñ bi ak digganteem ak naar yi kon adib la woon luxatul arabiya koo ko jëkk woon waaye ku amoon xam-xam la ci wàllu siira taarix ci amoon xam-xam la bokk na ci téere bi nga xam ne waa daayira bi wala Salamul Wusul maasat Salamul Wusul ñu ngi ko doon taxqiq ñu génne bokk na ci téere yi jiitu ci wax ci siiratu Seexul Xadim daanaka wax nañ ne ci suñu Mamadou Lim Diop dellu na ci lu bari ak borom xam-xam yi nga xam ne bind nañ ci siiratu Seexul Xadim ñu bari ci lañ dellu lu gàtt la waaye nee bu mu koy bind ci jamono yi sëñ bi la ko bind ci nekkuk sëñ bi am na ñu ne sax sëñ bee ko wax mu bind ko ndax boobu sëñ bi daa bindoon ay téere du ko moolu comme téere xam-xam yi Masaalikul Jinaan la sant tulaab téere yi mu njëkk taalif noonu doon ko moolu bi ñu koy moolu nag dem ñu laaj ko ñu ne daal xam-xam bi ni mu toll mu ne su ko mool te duñ wax ci kii ko taalif dara loolu ci la waxee sëñ Mbàkke mu defal ko benn tarjama nga xam ne moom amutoon tur sax waaye topp gi mu daan topp ci téere rek xëy na ñu wax ne buñ ko mujj a gis wala ci gën a fees mooy sant tulaab moo tax ñu far ko jox tur boobu waaye def ci woon wenn tur moom téere bu am solo ku ko amoon xam-xam la ci wàllu siira ak taarix bokk na ci li koy firndeel kilifa yi réew mi yu mag yëpp daanaka ci moom lañ daan dellu si di ko laaj seen wàllu askan ak yooyu mën nañ ca joxe exemple ku mel ne Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass gis nañ benn lettre bu ñu ko bindoon di ko laaj maamam bi ñuy wax Masamba Thiam ñan ñoo jëlee ci moom xam-xam ak yu demee noonu suñu Mbàkke tontu yoo xam ne
yu tege ci xam-xam yu leer te détaillé yoo xam ne yu xóot la da ngay xam ne kii lu ci xóot la kon moom mën nañu wax ne ci gàttal mawsu'a la woon ci wàllu xam-xam moo tax dëkk bi si ànd jóg seere na ko wax na ko ci livre boobu mu bind wax na génn dëkku xam-xam la woon jëmutoon ci xam-xamu diine yi rek waaye wàllu xam-xamu riyaadiyaat sax dañ ci daan xereñoon bu xoolee ak njabootam moom it noonu lañ mel ñëpp dañoo feestal ci xam-xam liggéey ci xam-xam lu bari daanaka yoonu murid bi ñu ci bari ci lañ jaar jàngee ñu ci bari ci lañ génnee naaw bi suñu Mbàkke bi mu demee ba jóge fii ak njabootam ñu wéyal liggéey boobu mel na suñu Xasan moo ci gën a siiw suñu Malaay ñooñu am nañ liggéey bu am solo boo xam def nañ ko ci wàllu xam-xam kon suñu Mbàkke nitu xam-xam la woon liggéey na lu baree bari ci xam-xam ci gàttal ma lañ jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ci diggante sëriñ Mbàkke Buso ak xam-xam muy lu yaatu loo xam ne sax xëy na bu ñu yemoon temb bu yemoon ci sëriñ Mbàkke xam-xam dong rek mu daal di doy ngir liggéey boo xam ne liggéey na ko ci xam-xam comme noonu nga ko waxee rek jàngal na ay mag ñu bari ci yoon wi ñoo xam ne bari waana xam-xam bi nga xamee ne am nañ ko ci Alaaji Mbàkke Buso lañ ko jëmee wala ci lañ ko jëlee ngir balluwaay la woon fu ne la daan nit jógee di ñëw fii di sàkku ji xam-xam kon loolu moo lay wane dëkk bi dëkku xam-xam la waaye loolu li ko waral mooy ki ko sanc woon moo ko sancaale ak xam-xam jëmbat ko fi ci boppam ba ci ak njabootam ku ci mel ne Sëñ Asan Buso dégg nga wala Sëñ Mulaay Buso wala ñoom Sëñ Moodu Buso ak ñooñu nga xam ne ñoom ñu siiw lañ ci xam-xam ñoo xam ne ay nit yu ragal yàlla ñoom loolu ci seen baay Alaaji Mbàkke Buso ci lañ ko jëlee doy na ci seede secret bi Alaaji Malik gisee Alaaji Mbàkke Buso dafa wax ne sëñ bu mag bi day man li tax ma gën koo nangul gën a xam dayo bi nga xamee ne am na ko ci yàlla mooy sëñ Mbàkke Buso mi nga xamee ne maanaam moo ko topp loolu li taxoon ma wax ko mooy xam-xam bi nga xamee ne gisoon na ko ci sëriñ Mbàkke Buso ndax xëy na jëflante naa ak moom ci wàllum xam-xam dañu li tax mu gën a xam ne sëriñ bi ko am cër la ci yàlla mooy sëñ Mbàkke Buso mi nga xamee ne moom it topp na ci gannaaw sëriñ bi loolu itam nekk wàccuwaay bu am solo boo xam ne waaye tamit bu demee ba tax muy Alaaji Malik gi seere loolu ci sëriñ Mbàkke Buso la ko awale ngir lan ngir xam-xam bu mag bu rëy bi nga xamee ne gisoon na ko ci moom waaye ni ko sëriñ bi waxee itam bokk na ci li wane ne itam maa ko amul xam-xam la ko bari la woon itam téere yi nga xamee ne taalif na ko ndax taalif ay téere wala bind wàcc fa itam manees naa bokk ci li nga xamee ne des na ko seedeloo nit ki waaye nag kii daan na liggéey ci xam-xam moo xam ci wàllum tawxiid la moo xam ci wàllum tasawuf la moo xam ci wàllum adab wala ci ilmul falak nga xam ne comme ni ko sëñ bi waxee moom lañ gën a ràññale sax ci li nga xamee ne maanaam doon na koy jëfandikoo ba léegi daanaka dëkk bi boo dee xool ci xam-xam boobu nga xam ne ci la Alaaji Mbàkke Buso daan liggéey di ci génnee xibla yi waaye di ci taxadiit aw xaatu salaat yi dégg nga lu ci mel ne waxtu dog yi wala waxtu xëdd yi yooyu yëpp mu defoon ci liggéey bu am solo bu ba bind ab téere watti ko fi muy jawaaxitu salaat boobu nga xam ne moom moo ko defoon ba léegi yooyu itam njaboot gi ñu ngi ci continuer di ci liggéey bu am solo bu waxtu yooyu koor jotee da nga gis ñu génnee loo xam ne fii lay jógee ci dëkk bi Gédé muy wane ne kon loolu noonu la loo xam ne Sëriñ Mbàkke Buso moo ko liggéeyoon bàyyi ko fi waaye itam njaboot gi bàyyi wuñ ko mu ràpp ndax gis ngeen téere bii nga xam ne moom la ñu war a dédié incha allah def naa ne lundi la 30 août fii ci kër Alaaji Mbàkke Buso gi fi lañ ko war a defee incha allah rabbi taala mu téere boo xam ne ñu ngi koy jagleel Sëriñ Mbàkke Buso defe naa moom moo ko defoon dégg nga léegi nag njaboot gi war koo feeñal ngir ñi gën koo xam muy Sëriñ Mbàkke Buso saadatu tullaab fii siirati Cheikh Ahmadul Xadim nga xam ne Sëriñ Mbàkke moom moo ko defoon njaboot gi nag gën yeesalaat ko taxawalaat ci ba génne ko war koo dédié incha allah rabbi taala lundi 31 août fii ci kër Alaaji Mbàkke Buso di naan mbokk yëpp nag ñu ñëw ca teewee ko ndax kat luy jëmmal yoon wi la waaye itam dana gën a waat dayo gën a wane waat dayo bi nga xam ne Sëriñ Mbàkke am na ko ci xam-xam waaye loolu lépp itam ci ron daayira bi di Sulamul Wusul ñoom ñoo ko taxawee ba tey yëf yi mën a ñoom ba mu yegg ci foofu kon téere boobu itam ci ubbite bi ñu ngi ci woo mbokk yëpp ngeen ñu ñëw daat koy taxawee incha allah rabbi taala muy lu am solo loo xam ne
Sëriñ Mbàkke defoon na ko wàcc ko fi njaboot gi ñëw war koo yeggale war a wan nit ñi liggéey bu am solo boobu nga xam ne Sëriñ Mbàkke defoon na ko kon Sëriñ Mbàkke daal mën nañoo wax ne ma baxrul ulumi la maanaam géej la woon maanaam ci xam-xam ba fu waaye masaana jógee rek daal di ñëw fii ngir sàkk ju fi xam-xam ba léegi xam-xam boobu nag maanaam mi ngi fi di fi des ba léegi boo gisee ku ci mel ne Sëriñ Sidy Bousso Moulaye rahmatullah yàlla na ko yàlla yërëm téere boobu nga xamee defoon na ko mu jëm ci Touba nga xam ne lépp loo xam ne yitteel na la ci Touba rek ak lu mën a doon rek boo demee ci téereem boobu fekk ko waaye loolu itam boo demee ba am ci ronu Alaaji Mbàkke Bousso ci la amee ndax loolu moo meññ ba yegg si ci moom kon mu mel ne ak njabootam ñi ngi sàmm loolu ay bindkat lañ foofu famille boo ci dugg rek moo xam ci waa kër Sëriñ Asan la waa kër Sëriñ Mor Bousso waa kër Sëriñ Moulaye foo fa dugg rek danga ko fekk ay jàngkat yu fa nekk yoo xam ne dañ loolu li muy wane mooy day représenté xam-xam bi nga xamee ne Alaaji Mbàkke Bousso amoon na ko waaye taxawaay bi nga xamee ne amoon na ko ci xam-xam muy lu am solo kon sëriñ bi defe naa ñëw nga ci waaye andil nga ci ay leer yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne dégg na ko dana mën a xam ne fii kat dëkkub xam-xam la waaye tamit ab jànguwaay la ab ballukaay la boo xam ne képp ku fi ñëw rek defe naa ngir sàkk xam-xam dong taxalaaju defe naa loolu maanaam du la réer ndax loolu fi Alaaji Mbàkke Bousso bàyyi woon mi ngi fi ba léegi li koy wane jàngkaay bii nga xam ne moo nekk sunu wet nga xam ne ci nekku Serigne Omar Bousso mi nga xam ne moo fi toogee jotaay Serigne Mbàkke Bousso yàlla na ko fi yàlla yàggal guddal aw fanam moom moo ko fi taxawal ngir mu nekk loo xam ne itam lenn la ci meññit yi nga xamee day wane ne xam-xam fii ci Guédé maanaam la fekk baax waaye loolu lépp itam ci taxawaay Alaaji Mbàkke Bousso kon Serigne bi xam naa kon nga ñëwal ñu tuuti rek laalal ñu sëñ Mbàkke ni nga xamee ne moom la daan dundee ak société bi nga xam ne moo xam ci wàllum ñi nga xamee ne ñoom la bokkoon nekk ci sëriñ bi wala ñi nga xamee ne mooy ak njabootam wala ñi nga xamee ne moom moo leen njabootoon boole leen ci boppam incha allah rabbi taala. waaw sëñ Mbàkke moom daan nekkoon nitu social. nekkoon nit koo xam ne nitu kuy defar la. nekkoon nitu xam-xam. bu ubbeeku daanaka ay relation ñi ñu àndoon ak sëñ bi ñëpp la amal relation. maa jëlee biir yoon murid sax waaye bitti gi mel ne Mauritanie mel ne Makka Saoudia foofu am na ay relation moom noonu la ko yàlla bindeew dara nit ko ubbeeku relation yu rafet la seqoon ak ñoom mel ne Cheikh Ibrahima Fall amoon nañu relation bu rafet bi suñu Mbàkke demee Makka ba ñëw indaale ko sëriñ jox ko suñ Moulaye doomam mu yëg ko suñ Cheikh Ibrahima Fall def ci ay seede yu rëy yu am solo yoo xam ne niki noonu tamit la amee woon ay relation mel ni suñu Daam Abdourahmane Lo ku jaxasoo woon ak moom la maam Thierno Birahim ñun ñëpp daa fa jaxasoo nag maam boo tuddee boo bëggee lim da ngay jëm waaye ñëpp dañuy siraloo san na nga xam ne way na ko ku mel ni suñu Omar Diop moom it def na ci moom ay bayit daanaka ñëpp la jaxasoo daal bu dee ci ni mu daan dundee su ma wax ci tarjama bi ne suñu Mbàkke moom daf nekkoon ku oyof nii maanaam ku neex a jëflanteel mais bu dee ci ak njabootam moom ak njabootam daa xawoon a tar ci ñoom maanaam loolu lépp maanaam qualité suñu Mbàkke la bopp maanaam bu dee njabootam daan du leen may lu bari waaye dee ci biti nii ku oyof la ku neex a jëflanteel la kon noonu la daal dundee bu dee ñi nga xam ñoom la ko yàlla boole loon ci ay mbokk wala ay dëkk ay taalibe ak yooyu tamit maanaam suñu Mbàkke daanaka boo xoolee Guédé gi ni mu bindoo nii nga xam ne bu soobee yi daanaka booy xoolee ay jàmbur rek leen wër suñu liggéey suñu Mbàkke la daa def fu waaye jógee rek boo ñëwee mu fëcc la topp la ci wetam dimbali la suñu daal xasan gis nga moom suñu Mbàkke benn lañ taalibe yi daanaka benn lañ moom nituk social la daal nituk social la ku daan boole la ku daan taxawa la ku daan dimbali la ku daan jàppale la noonu la ko yàlla bindee woon moo tax daanaka dëkk bi boo gisee mu demee nii noonu loolu tax mu demee noonu waaw ci yaatalu suñu Mbàkke jërëjëf sëriñ bi ci leeral gu am solo googu nga xamee ne leeral nga ko ci diggante sëriñ Mbàkke ak ni mu daan dundalee ak ni mu daan dundee ci biir société bi moo xam ci ñi nga xamee ne ñoom la fekkante loon ak sëriñ bi tudd nga ci Cheikh Ibrahima Fall tudd ci sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak ñeneen ñoo xamee ne amoon ak ñoom ak alaax waaye itam ci biir njabootam gi bàyyiwu leen ñu des ginnaaw ndax yar na leen jàngal leen xamal leen ba li ñu war a xam lépp ñu daat koy xam
wax nga itam nekkoon na ku mën a dimbale ku mënoon a taxawu nit ñi waaye ku mënoon a sonn ci yitte yi doomu aadama loolu lépp boo ko boolee muy nekk jikko yi nga xamee ne Serigne Mbacke làmboo woon na ko ba tax mu mën a jaxasoo nit ñi ba di am ak ñoom yenn alaaxa yu mel noonu kon daal moom nituk social la woon ci liñ mën a wax te loolu itam daanaka moom mooy adduna kon Serigne Mbacke loolu lépp rek bàyyi na ko fi dem na bàyyi na ko fi waaye tamit ak njabootam teewut ñoom it ñu ngi continuer liggéey boobu am leen ci suñu borom taxawal ba lépp rek ñu mën koo sottal mën koo def ca nañ ko bëggee ci anam yëpp kon xam naa boo ko defee incha allah rabbi taala dañuy mën a taxawal gun foofu rek ba suñu yeneen jotaay ni nga defee émission bi am na solo lool commencé ko ci taxawaay bi nga xamee ne sëriñ bi amoon na ko ak Serigne Mbacke Bousso digganteem ak Serigne Mbacke Bousso muy taxawaay bu rafet jàppale ko maanaam ci côté bu nekk fu nekk maanaam ñu àndee ko ba Serigne wax na ko usika yaa ibnu ammati wa xaali wa fusta bil ixraaji wal idxaali yow sama doomi bàjjan ci mooy bu jubee ci Alaaji Mbacke Bousso man ko may naa la ci yoon wi maanaam ku la neex maanaam nga dugal ku la neex itam nga daal di génne kon loolu daraja bu kawe la boo xam ne ñëwaat na nit am ko ci sëriñ bi waaye itam ñëw nga ci Alaaji Mbacke Bousso ak xam-xam leeral ci lu am solo loo xam ne itam yaakaar naa ku ko déglu rek danga ci mën a jariñu ci mboolem fànn yëpp ya nga xamee ne tudd nga ko ne Serigne Mbacke awoon na ci waaye sëriñ bi géeju woon na ci bu mujj bi nga xam ne mooy lu aju ci wàllum ni muy dundee ak société bi yooyu itam ñëw nga ci bu baax a baax kon sëriñ bi defe naa li nga doon tànne wala li la daayira Sullamul Wusul bi yabale ngir nga ñëw fii mën a ànd ak ñun def émission bi defe naa matale nga ko ba mu sëkk bu bëggoon a xam Serigne Mbacke Bousso ci fànn yëpp rek yaakaar naa bu teewloo émission bi rek yaakaar naa dana ca mën a jariñ waaw xam naa bu ko defee Serigne bi dañ lay bàyyi nga sànni kàddu yi tàggatoo rek ba suñu yeneen jotaay incha allah bi taala. waaw xam naa kon di sant rek. ñuy jégalu bu baax ñoo xam naa dañoo mën a wut wax nag waaye. ñu ngi sant bu baax ci initiative bi. liggéey bi ngeen def di taxawal ngir tisaare njàngaleem sëriñ bi. wane mag ñi nga xam ne ñoo toppoon ginnaaw sëriñ bi seen liggéey ci yoon bi. lu am solo la ndax ñu war a xam lañ. ngir mën a roy ci ñoom wax loolu rek lay tere. leen ci sant di ko rafetlu lu baax di am mbégte ci teew bi ngeen teewee. ñu wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi ñoo ngi lay ndokkeelaat bu baax di la sant ak gërëm ci turu seen bi di Sunugal d'abord TV ñoo ngi fii mbokk yi fii ci Guédé di dëkk bi Alaaji Mbacke Bousso xam ngeen ne ñu ngi waajal màggal gu am solo goo xam ne njaboot gi ñu war koo taxawe incha allah rabbi taala mu war a nekk jeudi le 3 août fii ci Guédé Bousso mu nekkoon màggal goo xam ne wala loo xam ne des na ci fàttaliku Alaaji Mbacke Bousso muy keroog ba nga xamee ne jógee na Màkka àndoon ak maam Cheikh Anta ak Cheikh Mahamadul Fadal ba mu ñëwee loolu yi noonu lay njaboot gi di taxawe ñu war koo màggal te dem googu ñu amaloon ko ci turu sëriñ bi maanaam sëriñ bi lañ doon demal boobu bi mu dellu see nag ci fàttali ci ngan googu kon ci lay njaboot gi di fàttaliku mu war a doon jeudi 3 août fii ci Guédé incha allah rabbi taala ñu koy bàyyiloo xel mbokk yëpp war caa ñëw waaye defe naa tamit am na conférence boo xam ne ñoom war nañ koo amal buñ ne gannaaw suba la màggal gi kon tamit bu ko defee mbokk yi itam bàyyi waale xel conférence boobu ci turu daayiratu Sullamul Wusul bi nga xamee ne ñoom ñooy taxawee lépp lu jëm xam-xam fii ci Guédé Bousso kon ñu ngi leen di bàyyiloo xel bis boobu bu baax kon di tàggatoo di nuyuwaat bu baax ak a sant waa Sunugal d'abord TV ci taxawaay yu am solo yi nga xamee ne ñoo ngi koy amal ci këru diine yi kon di leen tàggatoo di leen dox dig daje ba suñu yeneen jotaay wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu